ah assalaamu aleykum. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. ah ay kilifay diine wa tabaarakallahu ñiy jóge ci famille yu mag yi. mu mel ni tariqa yi ñu yaakaar bu ci nekk am na ay sang yu fa jóge. ñuy nuyu muqaddam yi fi teew yépp, moo xam ñi jële seen ijaaza ci góor gi walla ñu jële seen ijaaza ci man te mayit ma jële ci góor gi. waaw ba mu may jox ijaaza mag Mansour booba ñëwaguñu Dakar, booba ñu nga Tiwaawoon, maanaam ñu ngi Tiwaawoon bokk. waaw fa tabaarakallahu. waaye itam ijaaza bi ci kayit bi du moo ñu tax a am li ñu am. waaw ndax dama ko dégg mu wax ni Seydil Hadj Malick ak Sëriñ Babacar ñoom ñaar yëpp kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ci tariqa cheikh sa mayu bopp nga indaale. maanaam li ñu doon tariqa cheikh defu leen ko, mais yàlla leen ko def ba noppi. waaw mu mel ni kon nag loolu sant yàlla la. yaa am na lu ëpp doole ijaaza bi te moo di wa ata biha sab'u almathani asuman bi xurufiha xifdan li sab'i mathani. way boobu mu way turandoom ci loolu mu ko sidd, ñu nit fa ñu toog la ñu toog rek Sëriñ Babacar sédduñu ko. waaw moo tax keroog bi ma ko yégalee ni ko Sëriñ Babacar jox na ma ko, yëfu tukulóor sax xaw na feeñ ci moom. waaw ndax bu sañoon moom moo ma koy jox ndax yéeneem ci man, waaye dañ doon jëkkante ñoom ñëpp. waaw Seydil Hadj Malick di jëkkante, Sëriñ Babacar di jëkkante, moom it muy jëkkante. waaw ba Seydil Hadj Malick gis soxna bu bokk ci daayira bi di ko romb ci ëttu jumaa ji mu jaar ci turam ni ko diw. kooku gestu ko jaaxle ndax xamul fu Maodo xamee turam. Maodo ni ko boo demee ni Moustapha ni ko mag Babacar moom la ñu àndal. waaw ma defe ni kon nag yëf yi ci seen biir la. waaw ku nekk ak façon ba mu ko bëggee. ba fan yi passé moom it ma gis ko mu ni ma waxal maam Cheikh mu ñaan. waaw ci barke maamam yu baax yi.
ma ni ko ak ci barke turandoom mu ree waaw ma xam ni loolu rek la doon xaar waaw fa tabarakallahu